bari na ci ñoo xam ne bala ñoo yëkkati seen kàddu di wax ci diine dañ ne weer koor teru na te bu fekkoon sax dañ koy def di ko defee ci ni ñu xam jàngale ngir yàlla di leeral jullit ñi ñu mën ne waaw. am na ñoo xam ne moom daanaka seeni wax saa bu jógee ci wax du ñàkk teggin lañ koy jëmale. ñenn ñi moom dañuy wax loo xam ne sax xamuñ ca dara moom wax rek ngir bëgg a siiw wala ngir bëgg ñu xam la. kon su ko defee tey suñu waxtaan wi dañ koy tënk ci ñaari tomb yoo xam ne ay géndeeku lay doon muy ay seetlu yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi topp xew-xew yi xew ci réew mii di Sénégal rawatina ci weer koor rawatina ci waxkat yi yaa ngi koy gis. dañoo seetlu ne Sénégal lépp ci nit ñi lépp ci média bi daanaka bala ñoo gën a jëm ci diine lu mel ni weeru koor dafa dugg si di lu am solo nag bu fekkoon dañ koy def ca namm te nañ ko war a defee kon day am solo lool. bu fekkoon dañuy fexe ba bu weeru koor ñëwee ñoom ñëpp ñu jël seeni émission soppi li ci ëpp def ko ci émission yu yar jullit ñi seen diine, émission yuy xamal jullit ñi seen warteef, émission yuy boole jullit ñi, émission yi tax ndaw ñi gën a xam fi ñu war a jaar ci yar ci jàngale kon dana am solo lool. waaye ku seetlu ni muy demee daanaka da ngay dem ba jàpp ne léeg-léeg ndax du sabotage, ndax defuñu ko ngir saboter, wala ndax duñ ko def ngir xeex diine, wala ndax duñ ko def ngir jaxase nit ñi, jaxase jullit ñi. loolu lépp kuy seetlu ni muy demee sa xel dana dem ci loolu te loolu buñ ci ñëwee buñ ko waxtu may dana gën a leer. ni ma ko waxee léegi ku seetlu da nga gis ne benn am na ci ñoo xam ne li benn borom xam-xam bu baax doon wax ne Cheikh Abdul Aziz Mbacke al Majalis maa ngi koy déglu ko dem bu muy wax ne jamono jii dafa am ci ñoo xam ne du ñu tuddee ay ustaas leen tuddee ay ustaar bari na ci ñoo xam ne bala ñoo yëkkati seen kàddu di wax ci diine dañ ne weer koor teru na te bu fekkoon sax dañ koy def di ko defee ci ni ñu xam jàngale ngir yàlla di leeral jullit ñi ñu mën ne waaw. waaye ñaar da ciy feeñ. am na ñoo xam ne moom daanaka seeni wax saa bu jógee ci wax du ñàkk teggin lañ koy jëmale, wax masala yu ñàkk teggin. ñenn ñi moom dañuy wax loo xam ne sax xamuñ ca dara moom wax rek ngir bëgg a siiw wala ngir bëgg ñu xam la. ñenn ñi di wax ngir lu ñu am wala ñu ngoole aw tur wala daraja te yooyu yëpp nag benn jëru ko ci mbokk yi, benn jëru ko ci. wax naa léegi bi njëkk mooy tey am na ci réew mi ay ñu tuddee borom xam-xam wala ay ustaas wala ustaar ni ko mbokk ma waxee bala ngaa dégg seen kàddu ci diina daanaka dañ ne weer koor ñëw na te buñ ca waxee wax ja bu ñu xëyee bu nekk coow ci réew mi te la ñuy wax dëgg daanaka du doon lu am solo. mooy dañuy fekk lu tuddee masala yoo xam ne masala xariba la yu tumuranke wala buñ ko jàngalee dafa nekk loo xam ne ci niñ réew mu ne fa am ay tegginam am ay baaxam ci jàngale dañ lay wax ne la sëñ bi boo demee ci masa ci Jawharu Nafis day wax nit ki boo koy jàngal te li nga koy jàngal egg ci bërëb boo xam ne la ngay wax ak moom mën nga koo junj mu xam ko ndax jàngal am loo xam ne léeg-léeg teggin du la may nga jaar ci digg ba fekkee ki ngay waxal boromam xel la ñu su boobaa na nga ko junj xamal ko ne nangam ak nangam boobaa dana xam li wala naan junj doy na boromam xel. mu ne waaye nag bu fekkee ne koo xam ne la am xelam dafa gàtt boo junjee junj du xam su boobaa mu ne dagan na nga jaar ca digg ba ne ko nangam wala wax ne wa jawazu tasrihahu indal balid in kaana laa yafhamu tawilan yufid. waaye nañ xool ñun lu ñu xew ci suñu réew mi ndax loolu la déedéet. tey yaakaar naa ñëpp ci ñu topp télévision yi internet yi tey kaddu gu ko yëkkati bala ngaa daane ñu ci bari xam nañ la nga bëgg a wax
waaye day mel ni léegi nag bëgg a dindi kersa ci diine, bëgg a dindi mañum rus, bëgg a wane ñàkk kersa, dem ba ñi ñu tuddee boroomi xam-xam bëgg koo saxal ci réew mi, loolu moom mooy doy waar. muskallaf nga xam ne bu du woon dara say at rek, say at dong waru woon a may yenn yi, rawatina ñu ne la ñu tudd diine, rawatina ñu ne tudd xam-xam, nga mën a taxaw ci penc wax ju ñàkk kersa joo xam ne nit ku am tuuti mbañum rus na ko wax ak biir njabootam, ba nag bëgg koo teg ci turu diine, ba nag bëgg am ñu la cay tàccu, ñu la cay yëkkati. loolu wax dëgg yàlla am mbokk yi wuute nag loolu njàngaleem diine. sax dañu waxoon ne alxayaa nisful iman wa kama qaala alayhi salaam, kersa mooy genn wàllu ngëm yàlla. kersa dañuy bëgg a sukkandiku ci ne yénti moo ne la xayaa fi diini, waaw, waaye benn xarit moo ñu waxoon ne alxayaa nisful iman, kon boo saxalee bi mënoo dàq bee. kon réew mu nekk dafa am ay baaxam, am ay teggiin, te rawat na ngay wax ci pénc. bu fekkoon na ngay wax ak nit yaa ki ngay jàngale ci biiram néeg, loola dinañ xaw dana tane, waaye nga ne ci pénc di wax ay junni nit di la déglu, ngay wax yu ñàkk kersa yoo xam ne teguwul fenn. te li ca gën a doy waar day mel ni ñi la koy laaj sax laaj ñu la ko ngir xam, dañ leen laaj yow jàppale ku waye di, jàppale koo xam ne yaa sañ a wax, jàppale yo koo xam ne yow lu nit ñi ragal yaa koy def. loolu nag yaakaar naa kenn ku nekk war na koo moytu, rawatina ku ñu tuddee borom xam-xam. beneen bi topp it am ci ñoo xam ne moom dañuy dëgëru fit, ñoom daal bu ko yor ñëwee ñu nekk oustaz, saa bu ñu xëyee doonte benn télévision woowu leen, benn rajo woowu leen, ñoom faaw ñu taal seen live wax aw toj pénc, wax aw njombe ci diine ji. mais diine ji moom amul kenn, maanaam tey booy xool nga naan tey ci àdduna bi wala ci Sénégal tey métier mu nekk dafa am ñu ca sañ a wax, moo ña ca jàng ba xam ko, waaye diine moom ku neex wax, ku xam wax, ku xamul wax. léegi sax nga gis borom xam-xam bu mag bu ñëpp ma xam-xam bu wax gone bu toll ci ijib baasin miim taxaw di ko weddi te xamul dara ci la muy weddi ci waxam. loolu nag danañ yóbbe ci benn borom xam-xam yi nga xam ne sax seen maanu seen ragal tax na dañuy mujj far gedd média bi, gedd internet bi, gedd télévision yi. lu ko waral mooy dafa pëccëxoo. loolu nag nit ñiy déglu ñoo war a xàmmee, góorgóorlu xàmmee ñiy wax te yàlla tax ak ñiy wax li am njëriñ ak ñi nga xam ne dañ wax ngir seen bakkan. bi ci topp mooy nañ ci gën a leeral moom it, wax naa ko léegi télévision yi ñu cëpp ñoom daanaka dem ñëwee ba weeru koor leen ci lañuy gën a def ay émission. bu fekkoon dañ ko bëggoon a def ngir lu jariñ jullit ñi, xam nañ bu baax fuñ ko mën a jaare, xam nañ yoon wuñ mën a teg, xam nañ émission yu mën a def yoo xam ne dana jariñ jullit ñépp ci seen diine, ci seen mbirum àdduna sax. waaye lan moo xew? ñëpp dañuy gis ne tey li xew ma émission yi ñuy def, ñoom ñi koy def seen jubluwaay du dara wut ñoom seen mbir yëkkati ko ci seen tur siiw. bu dee compte buñ bëgg ñu topp ko, compte bu bari ay abonné, bari ay vie, kañuy invité mu cay wax moom la ci ëpp boppam a ko yóbbu, mooy aw turam na siiw na am alal. li muy jur nag mooy léegi dañuy fexe ba émission boo xam ne saa bu ñu ko defee, au lieu ñu invité ne day waxtaan ci mag sàngam ci réew mi, xool lim liggéeyal ci réew mi ci diine, lim liggéeyal réew mi ci xam-xam, lim liggéeyal réew mi ci jikko, ñu waxtaane ko déedéet. dañuy ni waaye waa ñi may yàlla bu rëyu làmmiñ mu taxaw taxañ mag ñépp wala taxañ maam yépp sol ci saako jël kenn teg seen ko mu leen di noote. bu ëllëgee ñu indi keneen mu defaat noona, lu muy mujj jur mooy féewaloo. mel ni dañuy jël magi réew mi def leen ay fasi course wa def leen mbëri làmb, ku ne di bàkk sa mbër. ndax loolu mag ñi ñëwoon ci réew mi ngir loolu moo taxoon ñëw ci réew mi? ndax loolu moo indi woon ci réew mi? ndax loolu lañ fi jàngale? ndax loolu lañ fi bind? te ni ma ko waxee mooy télévision yu koy ak rajo yu koy def ñoo la gën a xam ne buñ bëggoon a waxtaane lu jariñ nit ñi. tarixa yi ci réew mi ak mbooleem firax yi ci réew mi, tarixa bu ca nekk xam nañ fa boroomi xam-xam yoo xam ne buñ leen invité woon ñu wax lu jariñ waa réew mi ci diine, ci jikko, ci njub, ci liggéey, waaye duñ ko def. ñooñu annoncé wuñ leen. ci misaal tey boo ñëwoon ci tarixa muridiya tey ku bëgg waxtaan ci Sëñ Tuubaa
bëgg ci ka nga koy waxal wax la lu jariñ nit ñi seen diine jariñ leen ci seen jikko jariñ leen ci yar jariñ leen ci njàngale. am na kuréel goo xam ne ba mu sosoo ci yoon rek léegi lu ko jiitu sax borom xam ñu foofu waaye léegi dañ ko mujj nos mu nekk boroomi xam-xam yi nga xam ne ñoo am xam-xam bu wér ñii ay doctorat ñii licence ñii am master ñii génn ki daara ji ñu tudd leen Rawdu Rayaahiin Cheikh Saalih Mbacké moo leen fi sosoon. tey ku bëggul waxtaan ci yoonu mu te bëgg la ngay wax lu nekk lu leer boo demee ci ñoom kuñ la booleel boo ñëwee la muy wax lu leer nañ lay nekk lu nit ñi mën a jariñoo lay nekk waaye lu ñuy def dañu naan fa ñukk fekk waaju rëyul làmmiñ te ñeme yàlla poosam dong mu yëkkati ko aku turam évité ko ci télé mu taxaw wax lu ko neex dem bay tuumaa sëriñ bi bu dee keneen mu tuumaa mel mag moom féete dem ba sax day mel ni ki nga yëkkati fa da nga koy daanante yëgoo ko ngir lan ngir àdduna kese suñu ne dañoo waxoon ne xam-xam day bari na waaye du xam-xam yëpp a am njariñ fa laysa kullu ilmin nafan zu stiwa wa laysa kullu ulamain bistiwa Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne nekkul ne xam-xam yëpp a am njariñ déedéet nekkul tam borom xam-xam yëpp a yem déedéet daan ne xam-xam bi am njariñ mooy ba mu ne naafi'uhu allazi lfata taallama lillahi jalla wa'duhu wa allama nee na xam-xam bi am njëriñ mooy bi nga xam ne danga koo xam lu ngir yàlla kese ba noppee xamle ko ngir yàlla kese laa ma taallama muraadan laa ma lazi taallama miraan wa riya aw mubaahaatu bihi faltadriya nee na xam-xam boo xam ne da nga koy xam lu rek ngir werante kese amul njariñ tey bari na ñoo xam ci réew mi ñu ngi nafi ci téere yi guddeeg bëccëg di liir di sonn ci débat yi te dara tax mooy werante kese moo tax ñu koy def kese Sëriñ Tuubaa ne xam-xam bu amul njariñ xam-xam ngir werante rek amul njariñ diw a gën diw a wax lii diw weddi lee amul njariñ wala boo xam ne dañ koy wax ngir pour ko réewu ñu ne diw de moo am xam-xam diw moo fi raw amul njariñ wala allazi zuyinat dunya bihi li xubbi jaahin wa maqaamin na bihi wala xam-xam boo xam ne da nga koy xam lu tamit ngir lan ngir rëbb ci àdduna rek mooy yow daal boo demee ci télévision bi waxal ba gaa yi daanu yuuxu envoyé la xaalis wala may la ay oto may la ay kër may la ay machine pour lan ngay jaay sa diine ngir àdduna jaru ko waxal ngir yàlla boo waxee ngir yàlla bi ngay wax ngir moom dana la teral teraanga joo xam ne moo gën fuuf lan nit ñuy terale nit ñi bu ñu la teralee ngir bànne bu wala liggéey mën nañ laa xarab jaru ko ñaata yoon lañ fi gis kuñ doon tagg démb ñu koy xas tey te ñu wax ne borom xam-xam la kon nee na xam-xam da nga koy xam ngir rëbbe ko àdduna rek amul njariñ wala bëgg ci daraja wala maqaama rek mu yëkkati ko amul njariñ wala allazi yatlubu li taayuli bihi li sarfi kulli xalbin faxqili wala xam-xam boo xam ne da nga koy xam lu ngir lan wala boo toogee mën a fexe ba naan xeli nit ñi wax lu leen jommal amul njariñ mu rekk ne wa kullu man li haadihi al ashyaai taallama al uluma bi ictinaai wa lam yatub xabla al mamaati wal kibar mudaarikan ma faatuhu waxta shigar fala lahu yowma suwaali wal xisaab siwa al wabaali wa malaamin wa azab asana allahu minhu sëñ bi wax ne képp ku sàkku xam-xam ngir yii mu waxoon léegi te tuuboo ko njëkk ngay faatu wala ba ngay nekk mag tuuboo ko ba faatuwaaleeg moom ëllëg yowmal qiyaam boo dekk lu dul aw naqar ak tiis doo ko fa amee waliyaasu billah ndax lan li anna ilmuhu yasiru xujja gadan alayhi faxsa tilka al xujja dina xam-xam nga mujj nekk aw lay sa kaw ah diw man kat xam-xam lu tedd laa woon ñu bari bëggoon nañ maa am amuñu ma suñu boroom mii aji maye may ma la lan moo tax ba nga amee xam-xam jëfewoo ko comme na nga ko xamee xamle ko ngir yàlla waaye nga di ko def ak fiir wala def ko jumtukaay ngir àdduna ne xam-xam day mujj nekk aw lay sa kaw ëllëg waliyaasu billah moom mi nga xam ne day sàkku xam-xam ngir yi ma wax léegi ñoo kon sëñ bi kon lan mooy njariñu xam-xam mu ne naafiul ulumi aydan ma afaad saaxibuhu xasyata xaaliqul ibad wa zulli wa zuhdi wa kasratu adab wal iftixaari wa tawaaduin jazab nee na xam-xam bu am njëriñ daal mooy xam-xam boo xam ne ki ko xamlu daf koy jural ragal yàlla bépp xam-xam boo xam ne boo ko xamee loolu yokk ragal yàlla amul njariñ amalul njariñ
waxoon na feneen ne inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun nee na koo xam ne dangaa jàng ba jeexal lef yépp téer yépp nàngo ko jàng fiq jàng nga siira jàng naxu jàng balaaxa jàng mantex jàng mbooleem fununi xam-xam yi jeexal nga ko waaye ragaloo yàlla nee na doo tus amoo xam-xam yaa ku jàngul yéen a yam kon njëriñ xam-xam nee na mooy dalay jural ak ragal yàlla ak lan wa zull ak toroxlu xam-xam dala wa jural ak toroxlu nga xam ne doo kenn as njaam rek nga ak lan az-zuhd fi dunya mooy dana tax nga dudd àdduna ndax boo xamee àdduna xam ni muy def ñi ko topp te nga ne borom xam-xam nga doo ko topp ak lan bari teggin wa kasatul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila al asa wa taabi loolu la ñu waxoon nee na xam-xam bu bari bu ànd ak teggin ay loraange dong la jural borom ëllëg ak ab coono ak lan wal iftixaari ak sakko wane sak toroxlu ak aajowoo ko aajowoo yàlla xam ne yow faqir rek nga yàlla mooy al ghani al mughni ak toroxlu nee na xam-xam yii la war a jural borom waaye bu dul yii rek amul njëriñ tekkee wa taxara al qalba wa nafsahu xama wa min maasi xaaliqul wara mana xam-xam ne bala ma am njëriñ tam day tax nga am xol bu laab xol bu sell ba tax mu dox sa digganteeg mooy yàlla kon noonu loolu mooy njëriñal xam-xam léegi nag li ma wax léegi tey bu ñu xoolee suñu jamono ji tey ñëpp ci ñenn ñi ma ko sañ a wax daanaka xam-xam ba ñuy sàkku suñu boo xoolee moo ngi nekk dañ koy def li saydin li dunya mooy rëbb àdduna rek alal wala daraja wala maqama wala tur wala siiw ba tax nit sa nga taxaw ci pénc di waxal nitu yàlla loo xam ne waxu ko tey bu ñëwee ci islam tey islam bu ñu nee àtte sàngam xew na wala nangam xew lu ñuy xool loola la ci alxuraan wax bu ñu xoolee ne alxuraan nangam la ca wax loolu la ñuy jàpp bu ñu gisul alxuraan dem ci xadis bu gisul ci xadis ñu soog a dem ci ijtihaad wala xiyaas ci waxee ñeneen ñi léegi tey mag mu toll ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak li mu liggéeyal boromam li mu liggéeyal islaam nit sa nga taxaw ci mpénc ci télévision di ko tuumaal ci diggante ak boromam dem ba bëgg koo génnee ci nit ñi waaw foo koy dugal te boo waxee ñu ne la nit la waaye déedéet moom ci jëmmam na ma ne mag suñu blaat dañu waxoon ne maane su teewee moo ne amatul njariñ Sëriñ Tuubaa du la waaye jàngal ci moom te bu waxee ba noppee bu daa ko ci daanoo boo xoolee mbindam gis lu wut ak loola kooka moo wax waxi boppam sëñ bi waxul loolu lu mu jàngal ci tawxiid boo demee ci moo waxee bu xudus daf ñu waxoon ne ixlam xabaaka allahu rusdan wasaa kaana ilahuna wala shay'un maha wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala fa laysa maxluuqan wala maxsuura wa laysa maxmuudan wala maxquura ñu ne yow jaam bi kaay ma xamal la yàlla ku ne la mooy yàlla ku du kii Sëriñ Tuubaa nee la kooku du yàlla ne kan mooy yàlla moo ne la xamal ne yàlla moom dong mooy yàlla te ba mu nekkee yàlla leneen nekkut yàlla nekk ak moom amut leneen lu fi nekk ñu naan yàllaa ngi nii li yàlla la ñaari yàlla amut du nit du leneen kaana ilaahuna wala shay'in maa naka jekk moo nekkoon yàlla te dara mësta nekk ak moom wa laysa fi shay'in wala fiihi wala fi taati wala alayhi musjala yàlla nekku ci ron dara doone yàlla lii ko taawu dafa toog ci comme ni ko ñaan al-astawa ma nga toog ci kaw xaras loolu day gudd duñ ci dugg waaye nee na yàlla néewu ci kaw dara ndax bu nekkee ci kaw dara mu tudd yàlla kon jëmm mooy taxaw am fu mu occupé nen yàlla néew ci kaw dara néew ci suufu dara tamit nekkut lu ñu yanu moom yàlla kenn yanuwu ko nekkut lu ñu muur nga ne ko yàlla ko moom la subhanahu man ahjasa xalqa darkahu wa sukruhu jalla wa azza mulkuhu leen sori naa ko lépp lu yenu ci moom yàlla nee na yàlla mbindee fi lottu nañ ci xam kan mooy yàlla ci jëmm mënuñu koo xam kon lu war mooy nañ ko sant moom yàlla mi nga xam ne aji màgg ji
egg boo xam ne la wa kullu ma yaxturu fi baali abad fa bi xilaafa zaaka rabbuna ahad ne lépp loo xalaat sa xel imaginer ko ba jàpp ne yàlla nii la war a mel ne yàlla wuute nag lool kon yàlla du jëmm waaye léegi moom mi ngi tuumaal moom lu mu wax digganteem ak boroomam xam naa ngi diggante ak waxtu wi mbindam fekk ki del téere boo ubbi ci mbindam boo te demee gis na mu wéetale suñu borom demal ci maanaam foo see lu mu fa wax allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada ne allahu yàlla rabbun moom dong mooy borom moom dong ngay buur keneen du buur jalilun mooy aji màgg ji malikun ahadun ahad kenn rek la kon du ñaar te léegi boo bëggee ne sëñ Tuubaa du yàlla kon loo koy def du doomu aadama da koy def yàlla ñaar yi te yàlla fi nekk ak mbindeef bu du mbindeef moom na ngaan yàlla la kon boo sëñ Tuubaa du mbindeef kon lu mu doon kon amal fitna yàlla la boo ko waxut nit ñi xam nañ nga bëgg a wax kon yaa ngi koy tuumaal te moom moo ne allahu rabbun jalilun malikun ahadun barun latifun karimun lam yasal samada tekke ne egg ci wane ji wane moom as njaamu bi yàlla la as njaam moom moo ko bind as njaam la mutul sax ab jaam lu mu wax yaa xaafiru zunubi yaa xaribu inni ubaydun haahuna qaribu ni ko yàlla yow mi nga xam ne yaa jéggale bàkkaar yi yaa ay jéggi man sas njaam laa sas njaam ubayd te dañ ko tas da ko tas xiiral mënuma sax ab jaam as njaam laa haahuna qarib maa ngi sa bunt bi kon taxaw di ko tumuraanke nga demaat ci mbindam lu ba mu wax moom mooy kan lu mu wax boo demee ci téere yi ba nga fekk moom suy bind day wax ne moom mooy kan boo demee ci téere xasida gi di Jaalibatu Maraaxib lu mu fa wax yaquulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammad ne kii wax mooy jaamu bi yàlla abdullahi di kan di kiy liggéeyal muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga continué ci Jawhar Nafis foofu moom moo gën a yéeme dafa wax ne xaalal faqiiru ibnu abibi ahmadu rabbal wara hamdan yaduumu ahmadu ne kii wax ne ne mooy alfaqir ki amul dara ki ñàkk ki nga xam ne mooy doomi maamam Habib da bokk ci arab yi dañ naan dàkkante seen bopp seen maam ñu saa sa waxoon ne ana ibnu abdul mutalib mu ne kii wax mooy aji ñàkk di doomi ahmadu doomi Habib nga dem ci sa subaan mu ne yaqulu ahjasul baraya ne kii wax mooy ko gën a yées ci mbindeef yi moom moo ko sañ wax moo ko wax yaqulu ahjazul baraya muftaxir ila ilahi lganiyi lmuqtadir daane kii wax mooy ko gën a yées ci mbindeef yi ki nga xam ne dafa ñàkk amul dara te soxla woo yàlla mi nga xam ne mooy aji oomal ji mooy aji am ji moom yàlla nga bëgg ne ko kii mooy yàlla tax tooñoo ko mbokk yi nañu ragal yàlla nañu ragal yàlla nañu waxal sëriñ bi lu mu wax dañu waxal suñu mag ñi lu ñu wax bëgg sa poos bu diis wala bëgg aw tur wala bëgg siiw boo la taxee taxaw ci penc wax lu du dëgg te bëgg a wax xam nga ne li nga wax du dëgg ndax wax joo xam ne boo ko waxee ki ngay waxal lu ay waxam weddi ko loolu doy na sëkk aw lay amul leneen ñoo ngi juglu wax ci kàddu gi mel ni waxtu wi jot na suñu borom dafa dégg ak topp te xiñ ci bopp jàpp na añu yoonam te koor gi ñu ne ci mujj suñu borom dafa nga taw fi bañ jeexal ko ci jàmm lam ci diggee lam ci diggee ñu def ko na mu ko diglee te mu may ñu ci lam ko diggee wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulillahi alkarimi almannan alladi qassana bi siyaami shahri ramadana wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah alqailu subhanahu shahru ramadana alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah alqail subhanahu wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu alqail alsalawatu alxams waljumuati ila aljumuati wa ramadanu ila ramadana mukaffaratun ma baynahunna iza jtuniba alkabairu allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ها نحن نعيش في أيام هذا الشهر الذي تعم فيه البركات وتتنزل فيه الرحمات وتضاعف فيه الحسنات وتغفر فيه الزلات وتستجاب فيه الدعوات وتفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران. فتعال معي أخي المسلم لنستمع سويا إلى ابن عباس رضي الله عنهما وهو يحدثنا عن عبادة من عبادات رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم في رمضان. يحدثنا عن حال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر الكريم. يقول ابن عباس رضي الله عنهما: كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. وكان جبريل عليه السلام يلقاه كل ليلة في رمضان حتى ينسلخ يعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم القرآن. فإذا لقيه جبريل عليه السلام كان أجود بالخير من الريح المرسلة. وهنا تتساءل لماذا لم يقل ابن عباس رضي الله عنهما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أكرم الناس؟ لماذا قال كان أجود الناس؟ ذاك لأن الجود على مراتب الكرم، والنبي صلى الله عليه وسلم كان جوادا وكان أجود ما يكون في رمضان. ولذلك كان صلى الله عليه وسلم يتصدق فيه شهر رمضان ما لا يتصدق في غيره من باقي الشهور. قال تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. فيا أيها السائم الكريم، يا من ترغب في الثواب الجزيل من الله عز وجل، تذكر أن شهر رمضان موسم المتصدقين وفرصة سانحة للبازلين والمعطين. فالصيام يدعوك إلى إطعام الجائع وإعطاء المسكين وإتحاف الفقير. فهذه دعوة لك لتقرض ربك في الدنيا فيكرم قرضك يوم تلقاه. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من المنفقين والمستغفرين بالأسحار. أقول ما تسمعون واستغفر الله فاستغفروه ثم توبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، والشكر لله على فضله وإنعامه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، من المسائل التي أردت أن أنبه عليها: المسألة الأولى تأخير الصلاة بسبب النوم في رمضان. من الصائمين من يقوم بتأخير الصلاة الظهر والعصر عن وقتيهما لغلبة النوم، وهذا من تضييع الصلوات عن وقتها. وقد توعد الله تعالى على ذلك بوعيد شديد فقال: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. المسألة الثانية تأخير الإفطار للصائم. بعض الصائمين لا يفطر إلا بعد انتهاء المؤذن أذانه احتياطا، وهذا خطأ. فمتى تأكد من دخول الوقت فعليه أن يفطره. وقد جاء الترغيب في تعجيل الفطر، من ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة، متفق عليه. ومن المعلوم أن الصيام هو الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس، وهذا هو معنى قوله تعالى: ثم أتموا الصيام إلى الليل، أي إلى غروب الشمس، لأن غروب الشمس
yatahaqqaqu bihi duxulu leyli wa intihaahu nahaari. asalu llahu taala an yajcalana mimman yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsanahu. allahuma ijcal alqur'ana alazima rabia qulubina wajcalna min ahli alqur'ani allazina hum ahluka wa qaasatuka. allahuma acisna min alfitani ma dahara minha wa ma batan. allahuma man arada alislaama walmuslimina bisuuin fasqilhu binafsihi wajcal tadmiruhu fi tadbirihi ya samica adduaai. allahuma igfir lilmuminin walmuminati alahyaai minhum wal amwaat wa axiru dahwana an alhamdulilahi rabbil alamin wa aqimi salata.